moins mu ngi xalaat ne xele am na njëriñ te ku ñu war a bégal la. opération enfant de Noël nag dafa jóge États-Unis jëm Allemagne jëm Belgique jëm Angleterre Canada ay réew yu bëri ñooy dajaloo particulièrement nag xale yi nga xamante ne dañuy dem école seen waajur yi jox leen lu ñuy lekk ci école bi ñuy jël aimez la vidéo s'il vous plaît di ci jël ay articles yi mën a defar la vidéo cadeau yi ndax benn xale bu nekk ci àddina bi mën a am benn boîte kon loolu lu am solo la leneen li ma ciy teg mooy di sant bu baax monsieur le maire Oussoumane Sonko pas plus tard qu'avant-hier rek la ñu recevoir ci bureau ndax ñu mën a organiser journée bi kon nag partenaire la boo xam ne bii bëgg nañu di ko wéyal di continuer li nga xamante ne mooy liggéey bi nga xam ne moo ñu boole ndax te xam nañu ne réew dafa soxla nitu diine waaye dafa soxla ñi nga xamante ne ñooy ŋànk réew bi di ko doxal te fii Ziguinchor nag dafa di loo xam ne lu am solo la monsieur le maire yow ak sa comité yëpp Owen mu ngi leen di gërëm mu ngi leen dina jërëjëf Owen nag boo déggee Owen mooy lépp lu jëm ci Noël bëgg nañu fête Noël bu ñëwee xale yi mën a am mbégte mën a am kontante fête bi feetu xale yi la dañuy faral di naan ci liggéey bi ñuy def dañu bëgg au moins xale bu ne ci dundam mu am benn boîte mu am benn cadeau ndax mën a ree ndax mën a bég ngir mu xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi koy fàttaliku monsieur le maire suñu partenariat bi dafa di lu am solo ndaxte xam ngeen administration ñu ne continuité la te wax naa ko keroog lii du guléet fii waaye ak moom guléet la ndaxte bi mooy première fois ñuy organiser ak moom arbre de Noël kon loolu lu mot a xam la waaye dañu ñaan nag bu mu yem fii li ñuy ñaan mooy mu continuer ndax ni ko madame le maire waxee léegi bu déwénee ñu mën a am xale yu gën a bëri xale yi bu ñu mënul am ñëpp aussi ñu am l'excellence la majeure partie ci xale yi nga xamante ne war nañu am cadeau yi nag jàngu ji da koy joxe ak partenaires yi waaye wutul kii chrétien la kii musulman la kii leneen la kële leneen la ñëpp a ci war a am amul xaaj ak seen kon looloo waral tey ci ngoon ñu teew fii ngir xale yëpp mën a bëgg muy xale daara muy xale école muy xale chrétien ñëpp parce que xam naa ne fii am na ay doomu chrétien kon nag ñu ngi gërëm bu baax au lieu may yàggal wax bi di ko guddal loolu laa bëggoon a wax ngeen mën a xam cadeau yi lan mooy seeni fan la ñu jóge ak fañ la ñu soqe ko waaye nag tey jii monsieur le maire de moom mooy organiser lii ñu ñëw rek gunge ko ci ngir mën a xumbal bés bi yàlla na yàlla def nag ku ci jot mu doon sa njiglaay mu doon barke ci yow mu doon mbégte ci yow loolu mooy sama kaddu di leen ne jërëjëf di leen baalu ak monsieur le maire jërëjëf li laa amoon lu may wax. Voilà, on va procéder à la mise symbolique à Moustapha. Nous appelons le maire de la commune de Ziguinchor.